ay doomu Jolof ñoo ànd booloo indil Sénégal lu bees li am na solo Big Maxu Jolof Henry Killa lu fi aju waay ñu aji ko won Sénégal fi ñu mëne musique beeg fi ñu ko jëmee bàyyi ñu xel saba mi teel xoole ñu dara ji fa famille Big Maxu faadu fede ni ko ndongo ji ko reji Jolof tali be dem ñu leen Waden sukabe men for mundine I know that you why New star bubes Feel hewe why for mundine I know that you why New star bubes Feel hewe why L'immigration irrégulière expose les migrants à toutes sortes de tentatives. L'Afrique a été toujours un tonneau de modèles, de valeurs. Les jeunes Africains doivent promouvoir les valeurs positives africaines. Je préfère rester chez moi que d'aller aventurer. Big Maxu Jolof parle avec la jeunesse africaine. Ñu jëriñ suñu réew. te jëriñoo suñu réew. wàññeeku na dematuma ndax jaaraatuma wàññeeku na dematuma ndax jaaraatuma dootuma dégg yoonu suuf gee ba dégg si ku dul wapalaan waa Babylone bi ma gis bay dellu si wàññeeku na dematuma ndax jaaraatuma ñàkk a def ñu xatal ma tuumal ma bañ tax am jiital ma gisatuma dajale la ma yoroon nekk yoonu libi Itaali sandeeku ñàkk a xam fooy taali waaye wàññeeku na dematuma jaratu ko laay dee waay suma suriñ ko buñ may fay saa bëggatuma am doom sama ginnaaw xaruma dootuma dégg yoonu suuf lan waa Babylone nañ la gis bay dellu si Europe gënul sama réew ka waa Europe gënuñu ma kenn waxuma dem na gis naa léegi yow na damay toog suma réew jëriñaale suma réew ndaw laa ka sama réew man lay yaakaar wàññeeku na dematuma ndax jaaraatuma wàññeeku na dematuma ndax bumi jaami maam ñun buñ ko fenn fekke dootuma boole ci riiru clandestin est-ce que Babylone sax la ne sama destin man dama tiit ci biile yoon bët lëndëm xel muru fit dem ay ngooni ngoon ndaje xeet bu ne pays Afrique bu ne jóge fu ne góor jigéen mag bu ne li dugg kaso ci yoonu li bi Itaali dafa bari la immigration irrégulière xaruma te demuma guerre ñàkk a xam ma dugaloon fii wàññeeku naa yeesi suma askan yeesi suma askan wàññeeku naa dematuma ndax jaaraatu ko